mu ngi tudd progrès social collectif muy coalition boo xamante ne dafa indi liñ ne un projet de réparation sociale ndax dañoo jàpp ni Sénégal dafa amay góom yu bari yoo xamante ne tey jii buñ ko fajulee mën naa yóbbu Sénégal boo xamante ne bëgguñu ko ndax blessure sociale yooyu moo ñu yóbbee événement 2022 moo ñu yóbbee événement 2023 kon il faut ñu faj muy progrès de réparation sociale boobu nag mu reposé ci ñaari piliers l'humain et l'entreprise. L'humain parce que lépp a ngi tourné ci nit ki bu amul mbégte bu nekk amul jàmm bu sentirul ni respecté nañ ko ci réewam mën naa am taxawaay bu demeewul noonu. Entreprise nag saa yu ne emploi ndax tey ji jafe-jafe yi pays yëpp di jànkonte rawatina pays africain yi moom mooy problème emploi te entreprise moom mooy joxe emploi téeméer emploi boo jël juróom-ñett fukki ba juróom-ñeent fukki ay emploi ay entreprise a koy joxe bu ñu jëlee dëkk bu mel ni Ziguinchor nga xamante ne vraiment agriculture moom la ñu gën a taxaw donc ñun dañoo am benn programme spécial pour les entreprises agricoles muy programme boo xamante ne dañuy fexe ba ñii nga xamante ne ñoom ñooy ay béykat ñu am ay petites entreprises yoo xamante ne dinañ leen fournir des services agricoles muy comme tracteurs yi ñu fi indiwoon dans le cadre du projet Jege waaye conseil agricole waaye aussi accès à l'engrais accès ci lépp loo xamante ne dina tax mbéy mi mu gën a am doole. bu ko defee non seulement dinañu yokk koom gi waaye dinañu encourager ndaw ñi nga xamante ne ñu ngi ut liggéey ñu mun a créer seen entreprise à travers un programme clair surtout facilitation accès au financement ak accompagnement bi war ba nga xamante ne entreprise yooyu bu juddoo tamit dina mën a am chance mu réussir.